jotoon nañu leen waxtaan ak yéen ba wax leen ni leen France dafa yónni woon gouverneur bu ñuy wax Schmalz pour mu ñëw Waalo wut fi suuf ba nga xam ni France ci boppam dana fi wut suuf di ci bay la nga xam ni suukar la gattaxu suukar la di ci bay xeme di ci bay yu bare ya nga xam ne amul France ba mu ñëwee nag signé na traité bi Njaw ci boppam la ko signé ndax Waalo ci boppam Ndeer moo doon capital bi mais Njaw lu nuy fale Njaw ci boppam lu nuy signé traité bi ndax moo doon capitalu assemblée nationale bi donc njaamuru Waalo yëpp lépp lu doon def ci mbirum njaamur di fal ak di folleeg ak di signé Njaw lu ko doon def moo tax foofu lu ñu signé traité bi le 8 mai 1819 traité boobu nag képp ku dem Google boo bindee le traité de Njaw rek daa nga mën am détail yu traité bi France ci boppam dafa waroon jox Waalo at mu nekk 11 715 francs pour Waalo luye ko ay suuf mu mën caa bay et France nag jàppale Waalo tabax Tata Dagana ci frontière u Fuuta tabax Tata Lamsar et jox Waalo ay gànnaay yu bare ya nga xam ne ëllëg ak si biir bu kenn dalee ci Waalo France jàppale ko loolu moo doon alliance ba nga xam ni mooy traité de Njaw ci diggante Waalo ak France mais loolu ba ko Waalo signé nag ci la réew yu ko wur yëpp mere Waalo ci la ko Fuuta mere Waalo ci la ko Trarza mere Waalo ci la ko Kajoor mere Waalo ak milâtre doomu Ndar ya nga xam ni ñoom Pellegrin ñoom Potin ña nga xam ni ci njaayam jaam gi lu noonu am alal ñu ni guddi yii bu ñu demee ba njaayam amatul mbay am ñun doot nu mën def suñu commerce ñooñu ñëpp mere Waalo ci lii Waalo signé ak France et ñooñu mere Waalo nag il faut que ma wax yan situation lu nekkoon mu di Fuuta ci boppam jamono yooyu talaatay Ndeer di am coow bu bare moo amoon ci seen réew ndax almaami Yusufa Ly fal nun ko juróomi yoon di ko folli juróomi yoon donc dafa amoon instabilité institutionnelle bu metti Fuuta ndax ñu sant ñi lii ak ñu sant ñi wan nga doon xëccoo nguur ga et almaami Yusufa Ly wax naa leen ne fal nun ko juróomi yoon neen buñ ko fal bi nag Fuuta toog na ñetti weer sax amul almaami et ci lu nu falee Biram Ibra Wan nga xam ni ci lu ko falaat ñaari yoon Biram Ibra Wan boobu nag moom mooy nekk almaami septembre 1819 ba juillet 1821 mooy nekk almaami ci jamono yu talaatay Ndeer dem et gouverneur Schmalz sax ci ay rapport am nee na Fuuta daal yëngatu gu mu yëngatu temps yi ak fal beeg folli bi tax na ba Fuuta ci boppam sax amuñu ay bu ñu tabaxee Tata Dagana Fuuta du ci wax dara ndax Fuuta dafa nekk ci instabilité te man Schmalz sax am naa yaakaar ni Tooro Lam Tooro Samba Déthié Sall bu yirif Tooro bu ma ko jàppalee dana jël indépendance am dagg ko ci Fuuta donc loolu la Schmalz yaakaaroon ni Fuuta du ci wax dara mais terewul keroog bu ñu fëlee Biram Ibra Wan def ko almaami ci saa si la bind lettre Brak ni ko traité de Njaw bi nga signé France nga xam ni France day tabax benn Tata ci Dagana d'accord ma ci tey d'accord ma ci ëllëg te bul fàtte ni genn wàllu Dagana Fuuta ko moom te nag du ma nangu France ci boppam di tabax Tata ci Dagana boo liggéey Tata boobu France di ci jël ay gànnaay di attaqué Fuuta kon daal képp ka nga xam ni tabax nga Tata Dagana da ngay menacé Fuuta te xeex lay indi et loolu boo ko Ibrahima Almaami waxee yamu ca ci li Ibrahima Almaami dem ñi ngi signé traité bi mai 1819 juillet 1819 donc ñaari weer rek Ibrahima Almaami dem ànd ak émir Trarza Amar Wul Moxtaar ndax Amar Wul Moxtaar itam émir Trarza dafa mer ndax dafa laaj Waalo téeméeri nag yi ko Waalo yi doon def jox at mu nekk pour que Trarza bañ dugg biir Waalo di jël nit ñi ak di fa def ay jëye at mu nekk Waalo dafa daan dagale téeméeri naat jox ko naar yi pour naar yi bañ dugg Waalo keroog ba Brak Amar Fatim Borso signé traité bi ak tubaab yi ci la wax naar yi man joxatuma leen dara léegi nag Amar Wul Moxtaar nga xam ne moo doon émir Trarza bi mer nag
ci loolu dem ànd ak almaami Biram Ibra Wan ñu def coalition song Waalo bu ñu defee coalition bi nag jàll dex gi Brak Amar Fatim Borso woo Brio Yërim Mbagnick Tégrel la ni ko dajaleel armée bi nga dem dajeeg ñoom ñu ngi daje Témé nag dëkk bu nekk ci diggante Thiago la ak Ndombo buñ fa dajee juillet 1819 Brio Yërim Mbagnick Tégrel la gagné leen gagné bu metti tas seen armée tas armée almaami tas armée émir Trarza wante bu mu leen tasee ba pare nag armée Fouta dellu Fouta naar yi seen bopp dellu Trarza mais duñ ci teg ñaari weer rek le 21 septembre 1819 militaire doomu Ndar yi dem ànd ak naar yi ànd ak émir Trarza Amar Wuld Mokhtar ñu bett Brak bi càggar fekk Brak bi Amar Fatim Borso dafa doon def conseil des ministres am càggar benn dëkk la bu nekk Kyoto Rosso naar yi nekk bu ñuy def conseil des ministres bett leen moom ñuy wax mbettum càggar le 21 septembre 1819 donc 21 septembre 1819 mooy mbettum càggar boobu nag dafa fekk Brak bi di waxtaan ak ay nitam ñu bett ko fa damm ñaari tànkam naar yi damm ñaari tànkam jam loxo Jawdin ma jaw xoor blessé Béthio Sakoura Diop chef de guerre bu ñuy wax Moussa Sarr Fari Diop Sall tam ñu blessé ko ak Mangas Boubacar Daaru Mbodj am na sax ay kàngam yu ñu fa rey mu di Maalo Ndiak Dangu Jaw ak Baristi Yirim Salma Diop ñooñu ñëpp ñu ngi leen reyee foofu ci mbettum càggat rey nun fa tam 20 nit ak juróom benn jàpp ay dizaine de personnes jàpp leen yóbbu leen moo gànnaar yóbbu leen Trarza et ci lu ñu sax jàppe ba géwal gàmmaalo buy mbay de Fapende Cuun Jóob yóbbu ko gànnaar mbettum càggar boobu nag dafa décapité complètement Waalo ndax Brak ci boppam duñ ko évacuer ko yóbbu ko Ndar mu fayu ji Jawdin ma jaw xoor dem Njaw fayu ji et Brak bu muy dem nag joos yëpp ak mbokku joosam yëpp ak gëriyee joosam yëpp ñoo ko gunge Ndar léegi nguur gi ci boppam Fatim Yamar Xuriyaay rek moo fa desoon mooy Linguère aawo bi Fatim Yamar Xuriyaay yore nguur ga jël intérim bi moom ak doomam ka nga xam ne moog yaay mu bokk ndey ak baay mu di Yërim Mbagnick Tégrel ñoom ñaar ñu yore nguur gi fekk Brak ba dem na Ndar et ñu bare sax nee nañu am na ñu ni teejee gi mu di Fatim Yamar Xuriyaay ak Yërim Mbagnick Tégrel ak Farapenda Aram Sall xamoon nañu mbettum càggar bi moo tax demuñu càggar ndax gis nun ni ci ñunu rey ñëpp ci càggar wala blessé leen amul benn teejeeg donc nee nañu néegu mbokku jabaru Brak bi Fatim Yamar Xuriyaay ay mbokkam ba ñuy bett càggar ñoom demuñu foon kooku tam am na ñu ko wax mais daal ba Brak Amar Fatim Borso demee Ndar di fayu yi intérim bi Fatim Yamar Xuriyaay moo ko jël te loolu tam day wane ni ren la woon bu amoon moom mook Brak bi ñoom ñaar ñoo yone woon nguur gi Brak bi day nekk Brak moomu nekk Linguère mais ñoom ñaar ñoo doon co-gérer réew mi Brak bi dafa dem di fayu ji Ndar moom mu yore réew mi dafa yore réew mi ba dafa signé benn traité ak Mohamed Wuld El Kawri fekk na émiru Trarza bi am na benn doomu baayu naaram buy xeexam moom foofu ca Trarza Linguère Fatim Yamar Xuriyaay woo ko ni ko comme da ngay xeex sa doomu baay kaay ñu def alliance ñu xeex ak émiru Trarza bi ndax dafa nangu nguur gi ci yow ñëwal ma jàppale la comme ça ñu xeex traité boobu nga xam ne Fatim Yamar Xuriyaay moo ko signé Chamals gouverneur français bi moo doon témoin bi boo xoolee traité bi da nga ciy gis ñi ko signé Mohamed El Kawri moo ko signé ci turu Trarza Waalo moom boo xoolee ñu ko signé ñi Fatim Yamar Xuriyaay moom lu njëkk bind ci Fatim Yamar Xuriyaay Linguère aawo Yërim Mbagnick Tégrel doomam Brio prince héréditaire Madiaw Xoor Jawdin chef militaire Ndiak Jogomaay prince du pays donc ba Brak bi génnee dem Ndar di fayu ji Fatim Yamar Xuriyaay dafa jël intérim bi fab nag doomu magam bu jigéen ndax Yërim Mbagnick Tégrel ak Fatim Yamar Xuriyaay ñoo bokk ndey ak baay bu fab doomu magam bu jigéen ñoom ñaar ñu co-gérer réew mi mais nag dañuy nekk ñaari teejeeg et mu signé waa Trarza bi ni ko nag léegi dama bëgg nga ànd yow ñu xeex sa doomu baay bu nekk bi Mauritanie
foofu nag il faut que ma fàttali leen benn mbir bu amoon Trarza waxoon naa leen ni leen talaatay ndeer doo ko nettali te nettali loolu amoon ci yeneen réew mi Trarza ci boppam fin wu début 19e siècle émir Trarza bu ñuy wax Ali El Kawri mooy Ali nit ku ñuul ki ndax comme ni ñuy wax Samba Laobé rek naar la mais du ko wax nit ku ñuul ki Ali El Kawri moom moo nekkoon émir bi mu dee nag bàyyi doom ju ndaw Mohamedul Wuld Ali doom gi nag nekk xale mënul yore nguur ga ñu fab doomu baayam bu ñuy wax Amar Wuld Mokhtar Wuld Cherki jox ko réew ma doomu baay gi nag tee réew ma nguur ga neex xale bi bu mu demee ba majeur nag ni ko delloo ma nguur gi doomu baay bi ni ko mukk du ko delloo ci la Mohamedul Wuld Ali dem wut ay gànnaay guerre civile commencé am Trarza loolu moo tax ba Trarza menacé Waalo Fatim Yamar Khouriaye dem signé traité alliance moom ak kooku nga xam ne duñu nangu woon nguur gi ci moom loolu moo indi coow li et Mohamedul Ali boobu nag ñëw Waalo ànd ak Fatim Yamar Khouriaye di xeex ak Amar Wuld Mokhtar et talaatay ndeer bi nag pour nii ñu songee Amar Wuld Mokhtar songee ndeer ba talaatay ndeer il faut que ñu wax leen la jamono boobu Waalo ci boppam ànduñu woon ndax Brak Amar Fatim Borso ma nga Ndar képp ka nga xam ne xarekatu joos nga woon ak néegu ndeyam yaa ngi àndoon ak moom Ndar ma doon jëkkëru Linguère bi kaj gi Farapenda Adam Sall moo toppoon ci Brak bi mais moom itam kenn responsabilisé woon ko Linguère bi daf ko écarté woon jël doomam Brioc Yërim ba ngi teggareel responsabilisé ko mooy itam mu toog di seetaan et donc Linguère bi ci boppam moom rek mook doomam ñoo yore woon réew bi loolu moo tax keroog ba leen di naari di song Waalo donc pouvoir bu isolé moo amoon foofu léegi nag le 7 mars 1820 ci la talaatay ndeer di am fekk na ba talaatay ndeer di am fekk na Waalo ak Linguère Fatim Yamar Khouriaye jëkkëram nekk Ndar yeneen kàngam yu nekkoon yëpp àndoon ak moom mu isolé wu foofu la talaatay ndeer di amee le 7 mars